l'Institut islamique monsieur Malick Mamadou ak ko bu baax a baax a baax a baax a baax. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. di wax ci turu école Ya Seynabou School. di wax ci turu Institut polytechnique privé de Rufisque. di wax ci turu Institut islamique Lébu 2000 projet Ya Seynabou School encore. maa ngi sant ñëpp di sant yéen ñi mu tàllal caméra yi ak micro yi di leen sant di leen encourager seen liggéey yal na yàlla barkeel leen tey bésu sant la parce que dama kontaan lool leneen lu mu wax mën naa sa juum damay sant ñi mu àndal ñëpp ak ñii nga xam ne ñooy sama ay collaborateurs li ñu xalaat lépp pour def ko ci école bii ak école yeneen yi di sant nag sama njaboot di sant sama ay soxna di sant sama ay doom di sant samay dëkkandoo di sant samay am di jàmm di sant waa Jokkul ba tax ma di ko def nag fi laa yaroo màgge fi lu ma jàng ci social fii laa ko jànge ci Jokkul fii macha allah luñ ma fi takkal lu ne ci Jokkul lu nekk rek waa Jokkul sedd nañ ma ko jiital ma sa ma taxawee ko yàlla dafa ñu sutura donc nag ñooñu aw ma seen pay di sant sama morom yëpp yi ma jàngandool wax naa ko fii sama morom yi ma jàngandool ndax de yëpp ñu ngi fii teew ba léegi ñoom ñii ku ci nekk rek ci hiérarchie bu ne kilifa nga fa macha allah yal na yàlla fay leen di sant sunu rakk yi déplacé di ay directeur général bari nañu fi ñëw ñu fi teew ci wàll woowu yal na yàlla defal leen tànku jàmm sama diggante ak ñoom ñoo tax ñu teew fi di ay haute autorité ci réew mi di sant ñi nga xam ne ñooy sama ay collaborateurs parce que lii ñi fi ñëw yëpp nee nañ tuutul la tax tuutul nag mooy ñi ma ci jàppale ñu ngi nii sama côté ak ñi nga xam ne jot nañu rëcc léegi ak temps bi di sant sama mbokk yëpp nag bàyyiwuma kenn ñi fi teew ñëpp di ay notable di ay religieux di ay boroomi projet di communes yi di préfecture di ñëpp sant nañ leen gërëm leen yal na yàlla def jàmm ci li nga xam ne moom lañ doon inauguré nii dafa ñu ci sutura ba mu nekk université technique bi ëpp ci continent bi lu ñuy ñaan la te yàlla mën na ko yàlla mi ñu may ba ñu avancé ba yegg si fii mën nañu may lu ëpp loola di wax ne nag jeunes yi projet bi seen projet la man du sama projet lu ma parce que nit mënul dund ba retraité ba bokk 3e âge ñu dëgg di xalaat ci lu koy jariñ ci investissement wala projet donc nag lii c'est pour les générations futures institut yi ma teg yëpp muy bii IDPR muy institut islamique bi incha allah yal na yàlla mottal ko ba mu nekk institut de référence yàlla taxawal ko mu mel ni bii ñu di ko inauguré Ya Seynabou bu bële aussi yal na yàlla yokk teraanga yi yokk barke bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yéen waa presse bi tamit manu leen yéen laa jëkk sant yéen laay mujje santaat ngir seen taxawaay ak seen liggéey ci àdduna bi fu mu nekk di ñaan yéen ñi fi teew ñëpp ngeen jàppale département de Rufisque lii ma def bu ngeen ma jàppalee di ngeen jàppale département bi bu ngeen jàppalee département bi di ngeen ñu jàppale te di ngeen sagal département de Rufisque yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay seen liggéey waaw li ma seetlu ba def ko ay la yéwén man dama dëkk ci village pêcheur muy Jokkul fii géej gi neexoon na lool mën naa wax ci lébu tuuti dañ daan xuus ba suñuy oom di jàpp ay jën mbaal yi daf fi daa rëng mooy nga becci sa mbaal nga mbaal xëcc géej gi mbaal mi feesaak ay jën
ñu teeral ko yaa ngi dégg di ko tibb 3 jours xam ngeen ne loolu bariwul ñu ngeen di wax ñu di leen ko wax ñun époque boobu la ñu tombel macha allah donc nag géej gi neexatul ku ne constaté na ko ku ne xam na ko tey xam ngeen ne déggu leen fi bariwul leen lu ngeen dégg pêche li ngeen lan la nit ñi gën a dégg mooy les filières porteurs pétrole gaz et ainsi de suite donc géej gi ne bu neexoon xam nga pêche la ñuy njëkk a wax fii parce que man sama yaay ji ma boot jur ma boot ma moo fi njëkk a def moo fi njëkk a jaay ay jën comme mareyeurs yi ni ñuy def di ko jëndi Kayar di ko jëndi Jifeer di ko jëndi kii marché Kelmer Sandaga yëpp moo leen daan fournir dafa teel a génn àdduna rek mais ñi fi def mareyage yëpp du dëgg mareyeur yëpp du moins si ñoom la ñu inspiré woon donc loolu géej gi neexatul moo waral ma ne nag gox bi nga juddoo am fi teraanga màgg fa ñu jàppale la si lépp loo am fi laa ko amee lu ma am fii laa ko amee donc nag war naa defar la nga xam ne dana jëriñ xale yi ëllëg pour ñu mën a gérer seen bopp parce que li ma def nii yombul école bële yaa seene bu bële 100 personnes mu ngi fay liggéey si 4 ans maa ngi employé 100 personnes si 4 ans donc nag loolu lu am solo la bii yàlla na doublé li muy employé yàlla na doublé loola te waa dëkk baa ngi fi liggéey si lu bëri bële te bii dama ñaan yàlla aussi mu démarré comme bële macha allah yàlla na yàlla defal ñu ko moo waral ma mébét école bi pour mu jural ma ay njëriñ ëllëg yu ma fi bàyyi pour les générations futures man waxuma sama doom waxuma gën dama ne pour les générations futures sama doom bu jubee da say bokk bu jubul du sa bokk lii c'est des projets société la wax naa ko samay doom wax naa ko n'importe qui du dëgg donc loolu moo waral ma mébét loolu. maire yi dama yaakaar ne bu ñu defoo bijou bu mel nii comme ni ko góor gi Samb waxee sànq département bi amu fi institut bu mel nii institut bi 1600 mètres carrés la yaa seen bu bële 3700 mètres carrés la bii donc mat na 2 fois yaa seen bu du dëgg donc nag la ma si mébét mooy maire yi communes yi fi nekk yëpp jàpp si institut bi dimbale xale yi man masuma gérer ay étudiants mais ki gérer étudiants yi ba utal leen bâtiment à Dakar moo jël kàddu fii wax léegi damay nettali waxam rek du dëgg nee na parents yu bëri may nañ leen bourse mais seen doom mënul jàngi parce que amuñu paas bu ñu ko jox mu jàngi waaw léegi kuy dimbali nit si mbéy si say oom kuy dimbali nit da nga koy dimbali fii si oomam mooy li nga xam ne mooy institut bu demee nii jokku la ngi di ñu juddoo fi màgge fi def fi sunu lépp bu ñuy dimbali nag sunu ay sët sunuy doom la ñuy dimbali macha allah yal na yàlla jàppale ñu si loolu communes yi jël seeni bourse yi ñu daan orienté xale yi di leen fii ñu jàpp si ak directeurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko nar a gérer du dëgg ñu jàppale ñu si ba réussir ñu li ñu soxla di wax maire yi premier adjoint au maire ngi fii Bara Diouf anamu sax du dëgg waaw mu ngi nii kii moo topp si maire de la ville bu yàggul lañ ko nommé directeur général des pôles urbains du noogu la muy dëkk fii papaam di sama xarit ñu juddundoo màggandoo di ànd ba ndëngët parce que kii dama am ñaari cër si moom sama soxna bu mag kii mook sama taaw ñoo maase sama soxna moo ko daan boot yaayam di boot sama taaw donc nag loolu lien bu jege la te mu ngi nii tey di suñu doom ñu jox ko responsabilité yooyu moom it ni moo ñaaxe commune yi laa ko ñaaxe suuf sañuy gérer di ko attribuer pour citoyen yi la
ak citoyen yi xam ne dañu performant ak citoyen yi nga xam ne du dëgg dañuy investir te wane nañ ko xalaat naa ne lu mu ñu daggal fële lu mu ñu daggal si port urbain bi dama koy wax dama ne xalaat naa ne lu mu ñu daggal si port urbain bi dinañ fa def lu raw lii wallaahi te Tëngéej amuñu dara Tëngéej nag moom mi bokk na si ku ñu war a jàppale ku war a jàppale waa Tëngéej si dëgg nag si njub waxuma mu dagg suuf si jox koy promoteur yoo nga xam ne duñu fa def dara waxuma mu dagg jox ay industriel yoo xam ne duñu fa def dara ñun nag bu ñu daggalee dinañ fa am ay institut polytechnique ya nga xam ne de référence lay doon